fidèle internaute Al Amine TV ñu amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teewaat ak yéen fii ci seen chaîne bi ngeen wóolu di Al Amine TV ñu ngi fii nag tey baax ñi ci quartier bi ñuy wax Finkon seet si woon fii benn daara bu tudd Institut islamique Sopp Nabi wakeur Serigne Issa Touré di internat ak externat yemuñ ci loolu kese dañuy daal di tàggat xale yi ci li nga xamante ne ni moom mooy diine di leen yar ci l'islam pour plus d'information rek dama leen di bàyyi ngeen topp ma ci biir ñu daal di wéyal émission bi ca topp leen ma ñu xool li ci biir sama doom dama la yónni ca daara ja ngir nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalaay bul tas yaakaar sama doom dama la yónni ca école ba pour nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalaay bul tas yaakaar mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon ci début bi rek maa ngi fii ci Institut islamique Sopp Nabi maa ngi toog ak nag seeni kilifa seeni njiit dama koy rek daal di bàyyi mu daal di présenté woo sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax wa a'uuzu billahi samil alim min ashaytaani la'ini rajim bismillahi rahmani rahim di la dalal fii ci sunu Institut islamique Sopp Nabi waa kër Serigne Issa Touré tabarakallahu ñu ngi lay dalal di kontaan tabarakallahu ci teewaay bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala ci barke weer wi ci barke alquranul karim bi nga xam ni ci weeram la nekk ndax weeru koor mooy weeru anniversaire u alquran tabarakallahu kon ñu ngi lay ñaanal yàlla ci barke weer wi di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala ci barke alquranul karim yàlla na yàlla fay leen tànk yiw tabarakallahu sëñ bi bëggoon nañoo xam rek turu institut bi naka la exactement tabarakallahu soxna Roqiya daara ji ñu ngi ko tuddee Institut islamique Sopp Nabi waa kër Serigne Issa Touré ndax sunu papa sunu sëriñ ki nga xam ni tabaarakallaahu mooy sunu lépp ndax moo nu defal tarbi muy Serigne Issa Touré moom la ñu tuddee institut bi tabaarakallaahu ndax fédération bi mu yor muy fédération daayira Sopp Nabi mboolem daara bu ci tënku rek mboolem internat bu ci tënku rek tabaarakallaahu tur woowu ngay wuyoowaat moo tax bi nu ubbee daara ji ci ndigalam ndax moo nu jox ndigal ñu ubbi daara ji ñaanal nu ci encouragé ñu ci tabaarakallaahu ñu delloo mbatt ca ndaala. depuis kañ ngeen commencé di wéyal li nga xam ne mooy daara ji. tabaarakallaahu soxna Roqiya daara ji ñu ngi ko ubbi le 28 septembre 2020 fii ci Bargny tabaarakallaahu ci lañu ubbi daara ji mu nekk institut boo xam ne nag institut bu am solo la. pourquoi ngeen def choix wu ubbi ki daara institut. waaw soxna Roqiya tabaarakallaahu ñun ay missionnaire lan yàlla dogal na xamunu lu dul daara yàlla dogal na xamunu lu dul jàng ak jàngale ndax bu dul dara sunu maam daara la yoroon sunu biir kër yàlla dogal ñu itam ñu nampalaat nu ci daara yaraat nu ci daara kon nag tabaarakallaahu li nu war ak sunu mission mooy ñu jéem a ubbi daara ndax li wolof di wax ak li ni wax doomu mbër yabun mu jàngi bëre ndax ala kulli xaalin ci arin ba lay mujje kon nag doomu daara yabun mu jàngi xam-xam ndax ala kulli xaalin ci daara lay mujjaat te lii sunu victoire di sunu yéene mooy ñu jàngal nit ba yàlla may nu ndam ci moom mu mokkal alquran loolu suñ ko amee rek mel na ni yàlla may na nu garaat bi ñu doon ñaan ci kaw suuf tabaarakallaahu loolu mooy sunu motivation ba tax ñu ubbi daara ji tuddee ko Institut islamique Sopp Nabi. ñuy ñaan rek parents yi ñu daal di yóbbu seeni ay ndaw ci daara yi ñu tàggat leen bu baax a baax bëggoon nañoo xam naka ngeen di dundee ak xale yi ci biir diwaan bi. waaw soxna Roqiya laaj nga nu lu nu sawar laaj nga nu question bu nu gën a neex ndax ñi parents d'élèves yi ma dénk seen njaboot yépp xam nañ ni xale yi ñooy sama bakkan. ba ñoom démb bi ma toogee ak ñoom maa ngi leen koy wax may leen su ma amoon njëgu nag suba nag ngeen di reere ñoom ñi xam nañ ko ba koo ci joxoon micro ni ko daara ji ak seen kër fu dàq muy la daara ji ci nekkuwaay ci lekk ci dëkkuwaay bu xale yi di dëkk ak toppatoo gun leen di toppatoo
ndax bu ma toogee ñoom ñëppay toog wër ma ñoom laay tëddee bu ñu tëddee bëccëg sax fii laay tëdd seen wet kon amuñu baaraas bu dox sunu diggante ak ñoom ndax sunu njabootu bopp lan li nu war ci sunu njabootu bopp pour ñu toppatoo ko moo nu war ci njaboot gii kon lépp loo xam ni mën nañ ko toppatoo xale yi lépp loo xam ni mën nañ ko taxawu xale yi ci kàttanu borom bi dañ koy def kon daal daara ji mën nañ ni daara moderne la tabaarakallaahu ndax xale tout le temps maa ngi koy wax démb ma ni xale daa am lum lay laaj am loo koy laaj lim lay laaj mooy condition bu baax bu xiifee na lekk-lekk bu baax bu waree tëdd na tëdd fu baax bu xiifee na lekk lu neex lu lekk ga tegu ci yoon ca doy loolu yàlla dimbali nañu ci yow li nga koy laaj mooy mu jàng boo ko joxee lim lay laaj mu jox la li nga koy laaj ñun nag yàlla defal noonu sutura ci côté boobu tabaarakallaahu di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla may nu kartan may nu ndimbal may nu awnu bi izzatillahi wa jalaalihi li nu yéene ci sunu njabootu bopp yi muy sunu yéene di sunu objectif yàlla attendre nu ko. gis nañ fi ay góor comme ay jigéen naka ngeen di def dañoo dañ leen a boole ñoom ñuy jàng seen biir wala dañ leen a séparer fii jigéen fii góor. dañuy jël ay góor dañuy jël ay jigéen waaye ci nekkuwaay bi góor ñi côté bi ni jànge ak côté bi jigéen ñi di jànge bokkunu saal bi jigéen ñi di jànge sax jotuma la ko wan mais dañ ko gis après jigéen ñi foofu lañ war a jànge nga xam ni bu boobaa dañ gën a mën a séparer góor ñi séparer jigéen ñi te suñu yéene mooy yàggatul fii ak 1 mois 2 mois incha allah travaux yi ci kaw dina pare bu boobaa suñu yéene mooy jigéen ñi dañuy yëg ci kaw góor ñi nekk ci suuf pour rek mbir mi gën a tegu ci yoon. ñi nga xam ni dañoo internet état côté bi ni jànge ak ñi nga xam ni externat lañ côté bi ni jànge ak côté jigéen ñi ñetti côté yooyu lañ ko séddale pour rek organisation bi gën a tegu ci yoon pour rek yar bin bëgg a def ci sunu njabootu bopp yi yar bi gën a tegu ci yoon. ñu ko war a organiser nga xam ni jigéen ñi dañuy am à part jigéen ku leen di jàngal góor ñi dañuy am ñoo xam ni ay góor lan ñoo leen di jàngal incha allah noonu lañ ko fas yéene organiser ci organisation boobu mooy continuer incha allah. macha allah bëggoon nañoo xam système bi naka lay évoluer. am na ñoo xam dañ fay internet am ñu ñoo xam ni semi internat la ñuy def ñoo xam dañ fi yendu aña fi ba 17h ñu doog a ñibbi am ñoo xam ni externat lañ dañuy jàng wàcc ñibbi bu ngoonee ñu gont si waat am na beneen étape boo xam ni ñu ngi ko war a démarrer ci vacances yi muy ñoo xam ni ay vacanceurs la ñuy doon nga xam ni tabaarakallaahu dañ leen tegal programme boo xam ni durant 3 mois lañ koy jàng bu vacances yi jeexee ñu demaat bu vacances jotaatee wala fête ñu ñëwaat passé waat ko ci daara ji ñetti étape yooyu bu dee programme mu ñi nga xamee sa ni ñoo fi internet yàlla dogal na bu nu xëyee 4 heures du matin dañuy jóg jàng bu nu jàngee ba 6 heures wala 6 heures et demi ñu bàyyiwaat xale yi ñu nelawaat 9 heures ñu continuer waat ba midi et demi bu dul koor gi ñu arrêté bàyyi leen ñu pause añ bu nu añee pare 15 heures ñu continuer waat ba tantan 18 heures ñeneen ñi ñibbi ñu bàyyi leen 17 heures ñu ñibbi bu guddigee bu nu jullee timis ñu commencé waat ba 22 heures ñu doog a wàcc noonu la daara ji tëddee bu dee ci programme bi ni jànge daara ji dafa am ñetti yoo xam ni dañ ko ci dugal muy xale yi dañuy jàng alquran en même temps dañoo am beneen xalaat bu nu indi muy xale yi dañuy jàngaale français ndax li lu bëgg mooy accompagner leen ba incha allah 3 ans yéen fiy def pour mokkal alquran bu ndee génn ñu mën a génnaale niveau français ndax en général ñun ñi nga xam ne ay jàngalekat lan da nga daan nekk classe ñu jàpp benn xale indil la ko sa classe ni la internat la jóge mokkal na alquran nga évaluer xale bi mu am 12 ans 13 ans nga bindal ko a ci français du ko xam da ngay obligé yóbbuwaat ko CI ca xale yu tuutaan ya bu boobaa dafay mel ni gëléem ci biiri béy ñun nag tabaarakallaahu méngale daara ji ak jamono moo tax ñu ni incha allah ci kàttanu borom bi dinañ teg programme boo xam ni waa inspection ñoo nu ko proposé jox na programme boo xam ni programme état bi la nga xam ni semaine bu nekk xale yi dañ am ñetti séance yoo xam ni français lay doon 1h30 1h30 ca du leen yàqal ci seen niveau bi ñu doon jànge ak programme bi ñu doon jànge alquran dara du ci laal dara te dina dimbale xale bala muy mokkal alquran mu am niveau français ba bu génnee ci daara ji bu bëggee dem duggi école du am problème pour ci asam ñu koy defal jugement ak yooyu du am problème ci niveau ci côté français loolu lañ ko tëralee beneen bi ci toppaat mooy xale yi dañuy defaale sport muy taekwondo nga xam ni incha allah xale bi li arabina inna aqla salim fii jismi salim xel mu màcc soo ko bëggee am faaw sa yaram nga di ko yëngal dama leen koy wax ñoom souvent may leen en général xale bu la gën a tàyyeel moo lay gën a naqari xel waaye xale ni yaramam di yëngoo ak ni mu defee activité noonu la xelam di màccee moo tax njàng ak sport ñoo ànd ñun nag ñu organiser sport boo xam ni dina jouer waale ci éducation xale yi
ndax ku ne xam na ni taekwondo éducation bi mi def ci nit en général boo gisee ku ko jàng dañuy nekk nit ku dal nekk nit ku yaru waaye looy soblu ba tooñ ko di nga xam ne sa yoon nekku ci ndax yar bi mi def ci moom te bu ne njàng al ilmu wal adab ñooy ànd njàng ak yar man dama leen wax ni mokkal amma banaasi ca am éducation moo ma gënal mokkal kaamil bi ca amoo éducation ndax damaa bëgg ku génn ci institut bi bu ëllëgee nga nekk royuwaay ndax yàlla dimbali nañu ba xale yi nu fi dalal nga xam ne defaguñ ci sunu loxo 5 mois yu mat incha am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu fi mu toll nii jeexal nañ xisibu fa xaala fa maa xat bukum te bëri na ay xale yuy jaay internat def fa 1 an te duñ mën a ijji ñun nag yàlla defal nañu sutura ci loolu ndax loolu ñun ñoo koy saytul suñu bopp ak mbokki oustaz yi nu ciy jàppale oustaz Assane a ngi nii taxaw suñu rakk bopp la sama ndijaay oustaz Njaga tabaarakallaahu tey dafa voyage mais waran na ko fee fekk yàlla dogal daara jit ni ñu dunde ci côté toppatoo xale yi côté nekkuwaayu xale yi ndax man ak sama soxna ñoo fi nekk ak ñaar ñoo xam ni ñoo koy jàppale ak sayda bi fi war a nekk pour rek xale yi gën a am dans les bonnes conditions yu baax ndax bu njëkkoon boo nee damay yóbbu sama doom daara ñëpp jàpp seen dënd léegi nag xale jamono dafa toll foo xam ne xale dafa war a nekk ci condition yu baax di njàng mu tegu ci yoon ñun nag loolu la ñu jéem a indi sunu doole nag yëggu fa waaye yàlla am na ko alquran am na ko te ñii lu mu laaj ma def ko dinaa ko def ndax sunu bakkan lañu kon tabaarakallaahu daara jaa ngi noonu programme daara jaa ngi noonu. chaque jour suñu waxee xale bi ñu ngi koy yóbbu internat rek ça veut dire que xale boobu dafa të que dañ ko war a yóbbu internat pour jubanti ko est-ce que yow yaa ngi partager opinion boobu. waaw ñun yàlla defal nañu sutura ci côté boobu ndax bëri nañu fi seen njaboot ñëw ay doomu daara lan bari ñi gii ma nekk am na ñoo xam ni ñoo ma jiitu ci njàngale yor fi ay école franco-arabe waaye yàlla dogal ñu jàpp ci seen loxo doom andil ma ko kon kooko yaakaar naa xam na daara doom ja tëg doom ja ñàkk të da la koy andil ndax ay nitu daara lan ci daara la ñuy delluwaat waaye loolu nga wax am na parfois ñu andil la xale boo xam ni man yàlla dogal na xale bu ma xool dinaa xam xale bu déréglé la wala xale bu déréglé wul ñaare bu dee xale bu déréglé boo sa parent dikkee dama koy defal test 1 mois su ma leeree ni dinaa am ci moom résultat wu xam-xam ma téye ko fi bu ma leeree ni dinaa am ci moom résultat wu éducation ma téye ko fi su ma leeree ni yooyu yëpp mënu cee am bu test ba jeexee may la kaa jël sa doom maslaaw ma ci ñoom ñi xam nañ ko ba bëri na ay xale yu fi nekkoon tey ji looloo leen fi jële ba ma demee ba xam ni lii jëmul kër dama leen fi teel a bàyyi ndax bëri na ñoo xam ne dañuy dem ba ñàkk solution rek seen doom amatuñ ci moom benn pexe ñu ni baal ma yóbbu ko internat ba waaw yow la nga ñàkk pexe ak coono ba nga doon dund sa kër nga bëgg ko saf oustaz ba waaw loola xale ba jikko ju bon ja mu amaale sa kër nga bàyyi ko ba màgg bu oustaz ba ñàkkee fayda éducation ba mu war a def ca njaboot ga mu yor nga indil ko xale boo xam ne dafa déréglé ba kenn xamul lan lay nuróol nga indil ko bu boobaa njaboot ga mu yor ndax du leen yàq ndax wolof yi dañoo wax ni benn pomme de terre bu nëpp ci saako pomme de terre yëpp lay yàq. wax yi am na solo sëñ bi bëggoon nañoo xam ñi ñuy seetaan rek mbokk internet yi nga xamante ne ni bëgg nañoo andi fii seen doom yan tranche d'âge ngeen laajte ñaata at ba ñaata at ñoo fiy nekk aussi conditions yi moom yaakaar gis naa ne baax na macha allah di leen woo rek ngeen daal di ñëw léegi dañ ñuy leeralal loolu rek. képp koo xam ni gis nga lii xam ni yow kat sa doom war na fee ñëw tabaarakallaahu boo nu contacté. man de damay wax ni xanaa xawma ko ma waxut ak ay kaddu waaye ku wax ak man jëflanteeg man di nga xam ne xaalis su ma boole kenn ca tey su ma la dugaloon ci bureau parent institut islamique sopp na bi bureau whatsapp bi nga laajte leen ni ndax oustaz sonal na kenn ci xaalis dañ la naa déet kon ku fi bëgg andi sa doom man dama la xam nga lan laa lay laaj ndax bëgg nga xale bi jàng boo ma nee waaw may la awma ci problème affaire fay du nu boole nan waxtaan rek man nga la ma la laaj ak mënoo kook yow bëggal rek xam nga ki bëgg alxuraan moo neex a jàppale waaye kii ni turam mooy moom na doomam dem daara ja rek tuuru doomam dem na daara la ca am waaye la ca des moom yoonam nekku ca kooku neexut a jàppale mais man bu ma gisee ku bëgg alxuraan mu leer ma ni kii bëgg na alxuraan waaye li institut bi di laaj mënu ko bu boobaa dama ko naan na sa njaboot ñëw ndax bëri na ay xale yu fi nekk yoo xam ne cas social la ndax loolu mënul ñàkk ci daara kon képp ku gis vidéo bi bëgg sa njaboot ñëw fi ndax nombre place limite la daara ji li des ci place yi bariwul
te bu place yi feesee arrêté na ndax dama koy wax parents d'élèves nee naa leen wutuma xaalis gis nga li may def na tegu ci yoon nit ñi apprécier ko loolu mooy sama combat. kon képp koo xam ni bëgg nga sa njaboot ñëw fi boo amee bëgg-bëgg ci alquran am bëgg-bëgg sa njaboot jàng incha allah bu nu déggantee bu nu jëflantee incha allah luñ ca mën a jàppe ci kartanu borom bi incha allah dinañ ci jàpp. yàlla dogal na ñu ngi jël entre 5 ans ba 11 ans waaye en général parfois nga gis xale boo xam ni amul 5 ans waaye làmmañam set na xaw naa dëgër tuuti boobaa dañuy obligé wu jël ko même amul 5 ans donte 4 ans la am dañ koy jël waaye li nu bind ci fiche de renseignement yi bind ko ci banderole li yëpp mooy xale bu am 5 ans la ni jël ba xale bu am 11 ans ndax ku am 12 ans jëm kaw kooku déréglé na kooku neexatu la yar bant la Ibnu Duray di waxoon bant la nga xam ni xale booy yar bant bu tooy la bu bant ba xasee wow moom boo ko bëggee yar tell ngay dégg damm na waaye dootoo ko yar moo tax ñu ne entre 5 ans ba 11 ans nga xam ne xale bu nuy jox dina fekk même bu dara nekkoon ca moom paaseegul pour ñu dindi ko tabaarakallaahu bu dee fii nag inscription bi yàlla dogal na séeralun ko yàlla dogal na metti lun ko ndax képp ku fi sa njaboot bëgg a ñëw boo jëlee numéro bi incha allah ci suufu banderole bi incha allah ci kàttanu borom bi bu nu déggantee dina la leeral inscription beeg yooyu yëpp ndax ñaare inscription ak mensualité sax duma ko bëgg a wax ci groupe duma ko bëgg a wax ndax am na ñu koy dégg ñoo xam ne mënuñu ko moo tax dama koy wax individuellement pour ñi nga xamee sa ni man nañ ko ñu def ko ña koy man daara ji wallahi al azim parents d'élèves yi fi nekk xamuñu am na ñoo xam ni la ma tëral fay xaajunu xaaj genn wàll ga fayuñu ko kon am na loo xam ne boo ko fësalee seen biir rek ña néew doole da nga leen di pénaliser moo tax tabaarakallaahu képp ku jël numéro bi boo dégganteeg man ma xam ni am nga bëgg-bëgg ci alquran lépp lu ma ci mën a jàppe dañ cey jàpp ndax sunu sëriñ loolu la nu sant ndax ubbi na daara fii nga xam ni mooy daara ju mag jii fii nekk Sangalkam lu mat 50 xale nga fa amul xale bu fa waajuram di fay te lépp moo yor dundam te ñun foofu lañ defee suñu tarbiyu kon loolu yar boobu mu def ci ñun ak jikko ju rafet jooju moom la ñu jéem a góorgóorluwaat rek tabaarakallaahu képp ku ci am bëgg-bëgg daal incha allah ci kàttanu borom bi dinañ la jàppale te yàlla tax. macha allah sëñ Babacar ñëpp xam nañ nag ne yor xale dafa métti torop sax location bi cher na ndox meeg dund beeg yëpp est-ce que daara ji da nga cee wéet wala am na ñoo xamante ne ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale ci xale yi. daara ji mën naa ni wéet nañ ci ndax dama koy wax waa daara ji yëpp di ko wax sax kiy jàngal xale yi français nga xam ne ci moom it wax dëgg si yàlla tabaarakallahu muy sëñ Babacar di sama tooma dañ ciy waxtaan lu bëri. ma ni ko man de li may dépassé wu ci daara ji ci ndox ci courant ci dundu xale yi bis bu ma ko bindee tëj daara ji bis bu ma koy bind tëj daara ji man daal buñ ma laajee su ma yoree naa joxe waaye daara ji kenn jàppale wuñu ci waaye nag yàllaa ngi ñu ciy jàppale te gëm naa ni musunoo toog xale yi waayal lekk te lekkunu ndax dafa am fu nu jaar jaayante ko ak kilifa muy Serigne Issa Touré nitu yàlla xaaji Mor xam na li may wax mu ñaanal nu ci dimbali nu ci ba bu nu geesoo gis ko mu encouragé nu yëkkati ñaan jox nu gëm na ni ala kulli xaalin soxlawunu sax ku nu jàppale ci daara ji waaye nag nit ñi seetaanun ndax kii xam na man yàlla dénk na ma ndaw laa waaye ku am ay connaissance la gis nga moquette yi damaa xëy ay nit jënd ko andil ma ko ay nit envoyé ma xaas ni ma jëndal ay moquette loolu ndimbal la waaye bu dee ci dundu xale yi yàlla dimbali nañu ba xale yi ñu ngi nekk ci dans les bonnes conditions te wax dëgg sa yàlla yaakaare wuñ ko fenn budul sunu moyen bopp te boo wëran bar ñi amatul benn grossiste bu ne la oustaz ameel na ma nangam loolu yàlla defal na ma ci sutura te xale yi seen dara manqué wul ndax kuy liggéeyal alquran doo ragal kuy liggéeyal alquran lay taxaw dina metti waaye tabaarakallahu yàlla du nu seetaan alquran du nu seetaan te gëm na ni nitu yàlla ñaanal nanu ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ni taalibe lu muy def na ko teg ci ndigal te ñun nag am na ndigal de te ndigal kenn du ko am di ragal moo tax saa bu nu jaaxlee dem sunu bët xong ñu ni ko góor gi nangam ak nangam mu ne ma dellul dina baax ba daara ji bi ma koy commencé ñi ko fi fekk xam nan
ci yoo xam ne ñun ay ndaw lan mais nangu na noo jël suñu responsabilité loolu yàlla dimbali nañu ci. waaye nag di nuyu tamit sunu ndijaay Serigne Demba Aw Atijaani ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax tabarakallahu yor daara institut islami sopp na bi fii ci Diamniadio nga xam ni foofu xat gu mu xat moo tax yàlla dogal ñu ubbi waat daara ji fii ci Bargny ñoon ñaari institut yi benn la ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yeggaleel ko mission waaye nag di gërëm sunu Serigne Issa Touré waaye di gërëm mboolem parent d'élève boo xam ni jàpp nga ci sa loxol doom andil na ko ndax bari na fi ñu seen doom ñëw yàlla ak Serigne Babacar seenu boole bari na ñu fi seen doom ñëw bi fi seen doom di ñëw jour boobu laay door a gisante ak ñoom lu ko waral ngir yàlla ak yaakaar kon yaakaar boobu yàlla bu ko yàlla tas yaakaar boobu yàlla bu ko yàlla tas te parent d'élève yi ma yàlla boole tam seetaanun ma ndax nit tey bu la war na fay bu weer dee mu di la dawloo di nga war a joxe dund mu tëla waaye seetaanun mu néew mu bari bu weer dee lanu am dinañ ko andi ni oustaz lii lanu am ñu booleeg lanu am yàlla dimbali nañu itam daara ji di raam ba yegsi fu mu yegsi te ñaan nañ yàlla mu nekk ay institut tabaarakallahu ay ca mbokk yi mu ngi noonu rek képp ki nga xamante ne bëgg nga andi fii sa doom da ngay daal di jël numéro bi rek ngeen jokkoo ngeen daal di déggoo ci ay kàddu sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier ci sa disponibilité di la bàyyi rek nga daal di tàggatoog mbokk internet Al Amine TV. Al Amine TV ca kaw ca kanam loolu lu nu wér la ndax fa mbir ma doore xam nañ ko ca fa mbir ma di yegg ëllëg incha allah dinañu wér ni bu ëllëgee dina yegg foo kawe seen jort kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhanahu wa taala déplacement bi ngeen def bépp jéego bu ngeen déplacé wu ñëw ci daara ji ngir barke alquran yal na leen yàlla fay ndax yàlla kat fayam surtout ma alquran bu la yàlla fayee nga xam ni fay na la kon nag gëm nañ ni ci moment bi ngeen ko defee muy ci weeru koor gëm nañ ni déplacement bi leen tax a jóg muy ci alquran incha allah yàlla dina barkeel Al Amine TV yàlla dina yëkkati Al Amine TV Al Amine TV fop mboolem fu télé di yegg ci Sénégal gëm nañ ni Al Amine TV dina fa yegg incha allah yàlla mën na ko sañ na ko ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla sàmmal leen boppam aaral leen boppam daara jaa ngi nii seen daara la kii waxtaane nañ ci lu yàgg heure bu ngeen fi bëggee ñëw leen fi lépp loo xam ni daara ji da koy am muy activité mi ngi ci seen loxo ndax ñun lii ci lan bokk te lépp loo xam ni buñ ko defee mu jëm kanam di leen ko def ndax tey ku gis Al Amine TV nga dugg ci gis institut islami sopp na bi oustaz Babacar Ñing di nga ni laa garwa ku xam bokk Al Amine TV fa mu doore di nga wax ni laa garwa kon tabarakallahu ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla yëkkati télé bi yàlla taxawul leen sàmmu leen ci barke alquranul karim ci barke weeru koor gannaaw bañ jógee ci oustaz Babacar ñu ngi fii ci yaayu daara ji ak ñi nga xamante ne nii ñoo koy jàppale ci mbirum togg beeg defar xale yi képp ku wax yaayu daara rek xam coono bi nekk ci biir dañ koy daal di rek bàyyi mu daal di présenté wu wax ana naka lay dundee ak xale yi ci biir daara ji soxna si maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax. maa ngi lay fay yàlla loolu bu ma ko laajee dama koy sawar a wax man la Fatou Dramé ndaxte xam naa li mu si daj ndaxte toujours rek yor daara dafa metti surtout ay xale nga di leen toggal di leen fóota dafa metti saako omo ñaari fan dund bi rek dafa metti ak ceeb bi ak diwlin bi ak lépp surtout ndox man mii lay fay dama xam naa ci dara man mi lay jox junni na ma roota ma junni bi ñaari fan la koy rootaloo dafa metti si saret bi laa koy teg nga indi ko ñaari fan la koy démb laa ko rotal ma ne ko yow ana ndox mi mu ne ma jeex na ma ne ko démb laa ko indi mu ne ma jeex na nañ si jàppal ma ne ko li nga def ni ngay nekk dafa metti te loolu tamit dafa metti yor ay xale yaa xam ne ñu di leen dundal di leen oddal di leen defal lépp bu ma fa duggee ba tey wax dëgg yàlla musuma fa far lu tilim xale dañuy sangu dañuy fóot bu seen yére yi bu ñu set sama kër lañ koy fóotee gis nga ma sànq boo génnee di nga gis yére yi ma teg ko foofu bu ñuy fóot man maa leen di jàppale ndax yërëm gi ma leen yërëm dafa metti sama doom si la nekk sa ko weer mu fay ak ñii di bëgg a génnal xale yi ñuy fay ak ñi si des te loolu tamit dafa metti ak dund bi saako ceeb ñaari fan la koy def te loolu dafa metti tamit dëgg yàlla metti na te xale yi mosuñoo xiif
mosuñoo mar man fi laay jullee toujours chaque jour fi laay jullee waaye dama fa fot ab pepp tilim dama ko fa fot wax dëgg yàlla te oustaz baax na yaatu na am na yërmande ci xale yi bu génnee sa xale dañ koy gàtt na ana oustaz ma ne ko xaar leen tuuti oustaz na wax dëgg yàlla boo leen ko mënoon a dimbali tamit si ndox tamit mu baax na te koñ bi fii dara am fi si ndox muy oustaz bu ñaari daara yëpp muy daara bële ak daara bii benn am fu ndox ci benn fi am ndox daara yi wax dëgg yàlla ku leen jàppale si ndox laa de wax dëgg yàlla kon ngeen am yërmande amuñu ndox ba ñu am ndox fii dañuy dem ba fële uti ji ko talikar ba di ngeen fii robinet bi nekk foofu lañ koy uti ji indi ko daara bi it noonu bu awa ga it noonu fële la ko jëli ji biit noonu ne léegi dañ daan def sax di ko jëli ji talikar waaye dañ daan ngàcc si ay fonds yi fii dañ daan ut ab ndox buñ ko defee ñu di si raxas waaye di si fibee rek yooyu waaye dem teen ba dañ daan dem man ak awa ga dina sal maa ngi daan jàppale fii ne man ku ñu dimbali si am ndox wax dëgg yàlla ñu jël ndox moo ñu sonal. ay ca mbokk yi di profité waale rek ci occasion bi di woo bonne volonté yi képp ku seetaan vidéo bi rek ñu ngi lay ñaan defkatu ñu baax yi ñu ngi leen di ñaan rek ngeen jàppaleel ñu suñu sëriñ bi sëriñ Babacar sama doom soxna Roqaya mu ngi lay ñaanal sa daara bi jëm ca kaw ñëpp di ko dégg à l'international di leen jox dig daje nag la prochaine fois incha allah ci beneen daara ci beneen association aussi ci ndogu yeeg lépp sëgam ñu ngi ci weer wu tedd bi di leen jox dig daje rek la prochaine fois incha allah. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38